wallaay Asim je pense que balaa nga xam dëgg solution yi ngay indi faaw nga xam le vrai problème nan dem xool suñu problème ñun. voilà dama ne nañ xool un tout petit peu def ay recherche ñu xool li nga xam ne si moo occupé suñu espace médiatique ñu xool éducation Sénégal kan moo ciy wax. voilà sur YouTube ça remonte à 2 ans ba ci nga 6 ans suñu télévision yi suñu site internet yi doo gis ku développé ci sujet wu éducation Sénégal te pourtant ñun ñëpp dañ ne y a un problème éducation bi doxul demul mbay mi pàcc mi nangam ak nangam ñu indi sujet yooyu yëpp ñun moom lañ jëndee projet bi ñun sénégalais télévision yi ku njëkk a wax la leen njëkk a xool leen éducation nationale wallaay Asim ça va pas baaxul gone yi ñu ngi grève université tëj nañ ko et cetera et cetera nañ ñëw xool beneen sujet nañ xool la pêche ba xam di nga gis donte xam nañ ne y a des problèmes au niveau de la pêche nga xam dina gis kenn ku ci wax France 24 ak Slice Peuple xam bi 2 ans bi 4 mois France 24 moo ñëw Sénégal di ñuy waxal ñun suñu problème mu napp gi suñu problème mu napp gi France 24 moo ñu koy waxal pourtant de gis naa ci youtubeur yi fii ñoo xam ne ay lébu lañ napp gi concerné leen ñuy génn di wax ne napp gi dafa am problème xam ko te ñoom seeni chaîne YouTube sax duñ fa traité problème mu napp benn télé sénégalais boo xam ne bu ñu gëjee wax ay def reportage ci napp kenn xamul kañ la nan xool la cherté de la vie nga xam ne chaque instant ñu ngi koy waxtaane ci mbedd yi la cherté de la vie au Sénégal vidéo yi ñu ciy gis ça remontera à 1 an 6 mois 2 ans 1 an 1 an te dañoo war a génn ci dëkk bi def ay interview dajanteeg population yi xool li problème dugg ci marché yi benn télévision du ko ci def benn chaîne du ko ci def benn plateforme doo gis mu def ko ci ñu ñàkk fayda rek la ñuy waxtaanee da ngay waaru xoolal ma lii boo bindee sax cherté de la vie finalement ay nit la lay indil tellement que ñun dañoo nam bëgg rek nekk di yàqante suñu biir waxante lu ñaaw waxante lu bon nan dem xool nag yi gën a ñàkk fayda ci réew mi buñ di recherché lu ñuy am par exemple Coura Macky nan recherché Coura Macky ay 2 heures ngay gis il y a 2 jours il y a 3 jours il y a 15 heures ay Sénégal 7 ngay gis ay TFM ñi ëpp plateforme yi gën a puissante ci Sénégal ñooy nekk di waxtaane Coura Macky pendant ce temps ñu bàyyi les vrais problèmes des Sénégalais fële muy tëdd muy la cherté de la vie il y a 1 heure il y a 7 heures non bi dernier album du Sénégal ñàkk fay rek Omar Sow ay Coura Macky moom da nga ciy gis ba doyal boo defee recherche Coura Macky da ngay gis ba doyal ñun xool keneen ñu xool Fouta Tampi par exemple ndax kooku ñu xool lu mu defar réew mi lan la ci réew mi ak nan lañ nekkee di wax ci moom Fouta Tampi te yàlla il y a 21 heures il y a 5 jours il y a 1 jour il y a 20 heures maanaam lii rek c'est la confirmation que ñun pareeguñu pour dem il y a 5 heures pareeguñu pour dem vraiment j'ai pitié de mon pays te ku ci nekk ci ñun rek bu ubbee YouTube am li muy njëkk a gis mooy ay nit yuy wax ci ay nit yu nekk li leen di problème yi jàmbur te Sénégal war nañ passé foofu Adji Sarr nañ xool Adji Sarr lu muy joxe Adji Sarr il y a 4 jours il y a 3 jours il y a 2 jours Feeling Dakar Walfadjri il y a 21 heures IGFM ci Omar Sow la nangam ak nangam gis nga da ngay am Adji Sarr ba doyal da nga koy am ba doyal maanaam da fii nii ba booy défilé ba ci suuf da ngay gis Adji Sarr chaque instant nit ñaa ngi wax. voilà lii nag mooy le vrai problème du Sénégal on ne traite pas les sujets yi nga xam ne moom la ñu war a traiter.